أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëw nañ ak yéen ci seen émission wér-gi yaram. tey nag duñ ñëw ak yéen ci gàncax yi waaye dañuy ñëw ak yéen ci ay ñaan. lii may wax nag na ko ku nekk ci yéen jottali moroomam te nga isin ko bu fekkee am nga lu la dal ci sa yaram te mu tëë dañ moom mooy bépp tawat bu mu mën di doon nag, wàllu góor, jigéen guy def nangam, ku munta am doom, ku biiram di metti, kon boppam di faral di metti, bépp feebar boo xam ne yaa ngi koy sentir ci sa yaram, wala bépp feebar buñ la wax ni dafa nekk ci sa yaram, bépp virus buñ la wax dina nekk ci sa yaram, defal lii nga isin ko nga xool incha allah. ab ñaan la nag boo xamee ni jëfewut a def. dangay bàyyi ba guddi ba julli gee ba pare nga daal di yeesalaat sa njàpp, nga jàppaat beneen njàpp bu bees boo xam ne njàpp mu bees, nga daal di ñëw taxaw julli ñaari rakka kot fi nga doon jullee. fekk boobu wut nga ab boolu nikkar yi, mën ngaa wut bool bu ndaw sax nga def ci ndox, waaye li nga ciy def nag lu mu tuuti na mat liitaru ndox. su ko ëppee baax na, waaye lu mu tuuti na mat liitaru ndox. boo paree julli nga ba pare fekk boolu ndox bi nga jël ko, nga daal di teg ko ci sa weti bëti oom, fekk da ngaa sukk say bëti oom, nga daal di jàng fatiha. sootul fatiha mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. nga jàng ko, nga baamu ko ñeent fukki yoon, maanaam 40 fois nga baamu ko ñeent fukki yoon, nga tifli ko ci ndox mi. nga daal di wax ni yow sama boroom bi aji màgg, bi aji moom lépp, tey aji not lépp, di aji saafara, di aji tege tawat, yow mi nga xam ne yaay aji dundal tey aji rey, man sa jaam bu tuuti bu xeeb bii nga bind ci ak xeebu, bind ma ci ak néew doole, bind ma ci tële, aw ma pexe, aw ma kàttan ci dara, nga bind ma ci ay njuumte, bind ma ci di ma jox kàttan ma koy ñàkk, nga bind ma ci may xam di fàtte, nga bind ma ci bépp sikk boo xamee ni dañuy koy sikkal rek ci nga ma bind. maay wëlbatiku nag di toroxlu ci sa kanam di la ñaan tawat ji nekk ci sama yaram nga génneel ma ko ba mu set, nga jaarale ko ci tuur ndox, nga jaarale ko ci su fi may tuure ndox mu génn. soo ko defee nga daal di koy ëf ci ndox mi, boo koy tifle da nga koy ëf ci ndox mi, daal di jug, daal di ni nga tooge noonu nga daal di yëkkati jug noonu taxaw, yëkkati ko jug taxaw, daal di sëgg jël bool bi naan ko ba mu jeex, waaw liitaru ndox bi nga naan ko ba mu jeex. ndox mi nag lu mu tuut na matub liitar, nga naan ko ba mu jeex, nga daal di tëdd jaaxaanaay luy tolloog 15 minutes nga jug. lii boo ko defee yàlla dina la dimbali, bépp feebar bu nekk ci sa yaram incha allah yàlla dina ko saafara. képp ku ko jot partagé ko sa moroom, ku ci am lu la leerut, loo xam ne bëgg nga mu leer la ci ñaan gi, wala li ma wax déggoo ko bu baax, desen lëndëm na ci sa bopp, nga woo ma ci 78 306 73 52. abonné leen ci chaîne bi tey ñaan yàlla mu yokk te jëm kanam incha allah. jaa ngeen jëf.